maa ngi leen di ziar waa Oxy 7 TV maa ngi leen di ziar bu baax di am contenté bu baax ci invité bu ngeen ma invité fii si seeni locaux di leen déglu rek di nuyuwaale aussi tous les Pikinois pratiquement waa Djiddah Thiaroye Kaw yëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax di taataan seeni laaj pour ma am ci ay tontu. Bon, comme tout Sénégalais ñun ñëpp kenn ku ci nekk si ñun on constate que le panier ménagère am na ci loo xamante ne rek buñ ko ci laalee rek képp kuy sénégalais da nga koy yëg pratiquement ñun ñi nga xamante ne dañoo féetee si suuf ñoom ñu féetee ci kaw duñ ko yëg parce que métit bi moom ñoom ala kulli ali duñ xam sax que ne ki si suuf am na lu ko métti yokk bi nga xamante ne nag alimentation bi wala li ñuy wax sa denrée alimentaire yi yokku na ko c'est tout un problématique te loolu yëpp c'est dû à l'incompétence de nos dirigeants pratiquement au président Macky Sall mi nga xam ne moo jiite sénégalais yi lu dul cuune defu ko bu dul woon cuune am na ci loo xamante ne tey ñun duñ fa egg ñun en tant que sénégalais parce que Sénégal tey pour man am na ci yoo xam ne waru fee manqué bañ naan yokk sax jëm ci denrées alimentaires yi loolu c'est un problème bu toll ñëpp xëy métti lu récemment donc à Guédiawaye on a constaté une marche boo xamante ne la société civile moo ko def notre frère Guy Marius Sagna a été traîné par la police man je crois que la police ñoom dañoo xamul carrément quel est leur rôle am na ci yoo xam ne bu amee je crois qu'ils doivent être plus cléments envers ceux qui font cette revendication parce que tey ñoom it ci société bi lañ bokk affaire bu yokkee da leen di laal cette augmentation des denrées pour man ce n'est rien d'autre que le problématique bi nga xamante ne tey moom moo am pratiquement partout mais au Sénégal le plus pire mooy lan moom mooy que le président Macky Sall day nanguwaat li nga xam ne moom la mayoon askan bi ci période Covid bi maanaam ceeb beeg diwlin bi nga xamante ne moom la mayoon population bi loolu c'est très dangereux may nit ñi ba askan bi ba pare bu ko foqatee beneen manière c'est ce qu'il a fait daf ñoo sexal ba pare sexal bu garaaw la ñuy sexal ba pare à partir de là-bas il essaye de faire quelque chose pour récupérer tout l'argent qu'il avait investi durant cette période-là. mais moom mooy lu ma waxoon rek on dortel man mosuma am confiance d'abord si moom lu tax mosuma am confiance si moom parce que dañoo ne salaamaaleykum rek mu commencé guerre topp opposant ñi nga xamante ne donc dañoo nekkoon dans le régime précédent topp leen di def chasse aux sorcières un gouvernant ku jug pour jiite bugg a jàppale askanam am na ci loo xam ne boo toogee rek da nga cee war a maanaam da nga ko war a tegee gauche am na ci loo xamante ne waroo ko def lan moo la gën a war a jiiteel moom mooy développement wu askan. dès lors que mu commencé faire chasse aux sorcières xaw a teggi loxoom si ñi nga xamante ne ànd nañ ak ñoom ñëw nañ jébbalu ci wetam dès lors donc moi j'ai plus confiance à lui. je me suis dit que même bu ko diggee woon loolu mu diggee woon bu si jublu woon rek macha allah réew mi dina neex. bien sûr am nañ si faute parce que dama jàpp ne dañ leen a nax benn dañ leen yóbbu dañ leen a conduire dañ leen induire en erreur wax leen loo xam ne nekkul il nous a promis des choses yoo xam ne jamais du ko def te mënu ko aussi c'est l'incompétence bi nga xam ne da ko am quoi qu'on puisse dire le président Macky Sall man dama rus sax moom je croyais que il devait être plus donc intelligent que li ñu gis nii tey donc c'est ça le problématique tey waroon nañu xam ne carrément que tey Macky Sall fu mu ñu jëmee de ba ñu commencé rek net mu commencé def chasse aux sorcières du ñu jëmee fu baax en réalité. mais bon man wax dëgg yàlla personnellement je vais vous dire quelque chose. man dara lu ma gën a neex moom mooy tey lu ma gënoon neex tey moom mooy mu réussir mission en tant que président tey képp ku fi njiit tey buñ la tegee ci ab réew day neex ñu la jiital gis que ne seen réew mu ngi avancé maalum dund bi woyof maanaam lépp li nga xamante ne dafay laal couche sociale bi ci wàllum développement infrastructure sociale éducation dañ ciy gis suñu bopp mais malheureusement déception lañ ci gis avec lui am na ci yu bari yi nga xamante ne tey man personnellement bon je vais pas dire que on est satisfait ou on a ce problématique là non c'est un problème général parce que tey boo xoolee la société aujourd'hui
amul benn couche booy laal et vous n'allez pas doo ko gis le problème képp koo waxal danaan doy na sëkk. Ça fait tout, ça fait le tour. Kon boog lépp lu ñu fi wax tey dañuy xam ça renvoie directement, il suffit juste de descendre sur le terrain boo wàccee ci dem ci askan wi tendre leen micro bi, ils vont vous dire que carrément que kii waa ji doyal nañ ci moom, franchement dit. Mais bon, d'abord il faut qu'on s'attend à tout parce que nguuru saay-saay lañ jàkkaar lool, quoi qu'on puisse dire. nguur bi nguuru saay-saay la teg nañ nag élection yi lu ñuy jëm ni yëpp ñoom xeetu ndëgg sërëx la ñuy tegal ubbil nañu commission yi. D'abord il y avait beaucoup de problématiques sur les transferts et entre autres gis nañ fi sax benn ministre boo xam dugg na ba suñ biir commune ji de Thiaroye Kaw jéem a nax femmes yi naan leen da leen di financé ndakate da leen doon jéem a njuuj pour ñu dem transfert yóbbu leen ci goxam. Là c'est très dangereux bu ñu jëmee ci cadre élection yi wax nañ waa CEDEAO dama jàpp ne Macky Sall respecté wul donc cette institution sous-régionale bu ñu dem bu dee beneen réew la mu jéem a sukkandiku ci règlement yi nga xamante ne moom la mais moom bu ko CEDEAO waxee lii ngay def nii teguwul ci yoon et teguwul ci benn norme juridique sa waay fële la koy fël tegee ko ne la def li nga xam ne moo ko doy. te foog ne moo ko arrangé mais nag aujourd'hui nous sommes très conscients de ce qui se passe. Génération bu mu dajal c'est une génération consciente qui savent quels sont les tenants et les aboutissants. Ban enjeu moo fi am l'enjeu est que tey moom na def ci ñaari mandat yi nga xamante ne moo ko tënk moo ko lié ak askan bi te dem yoonam qu'il n'essaie jamais de faire comme ses pairs qui sont dans les autres pays comme la Guinée, comme la Côte d'Ivoire et les autres pays. Bu ko defee rek mooy lu leen dal moo koy dal parce qu'aujourd'hui la population est décidée et les événements du mois de mars passé wane na ko signal la rek boo xamante ne donc ça renvoie à tout. Je lui souhaite le meilleur. Moom, je crois qu'il ne va pas même faire le 3e mandat parce que c'est un grand monsieur en termes de caractère et entre autres. Je vais vous dire quelque chose. Docteur Cheikh Dieng du moromu ñooñu noonu. Malal man mi sax duma moromam. Ak ñeneen ñi nga xamante ne ñooy ñeneen leader yi man bokk ëpp naa leen grade man personnellement. Je suis au-dessus d'eux. Mais loolu ci fan la tege. Non fu ma ko teg moom mooy que amuñu compétence bi nga xamante ne tey moom mooy waral ñu mën a jiite ab gox. daal ñoom jàpp nañ ne wax ju bëri dugg ci réseaux sociaux yi xam nga di def ay interview di stigmatiser loolu mooy politique wala noonu lañ mën a daagaanee askanu Djiddah Thiaroye Kaw seen baat. Là il se trompe lourdement. Docteur Cheikh Dieng du seen morom. Il est plus instruit que plus diplômé que xam bu baax quels sont donc comment diriger une commune. Dama ne docteur Cheikh Dieng c'est une ambition pour le Sénégal monsieur le maire docteur Cheikh Dieng moom capacité am sax jéggi na mairie pour vous dire vrai il est meilleur que tous ces gens yi nga xamante ne ñoo fi nekk di topp ci ay noppam wala topp ci ay tànkam et on va les battre le soir des élections donc en 2022 le 23 janvier. Mais loolu c'est juste une folklore passagère des jeunes yi nga xamante ne xamuñu fu ñuy teg seen tànk en réalité et je vais pas même citer leur nom. ñooñu noonu bu leen affaire bi ñoroon dëgg-dëgg il allait rester là-bas jusqu'à l'heure bi nga xamante ne maire bi heure boobu la fi jëm. Moi j'étais avec lui ce jour-là le matin j'étais là-bas ñoom bu ñu fa ñëwee il faisait la politique alors que à ce moment la population n'avait pas besoin de faire la politique lu leen yitteloon moom mooy ñu jàppale askan bi ñu jóge ci jafe-jafe yi nga xamante ne ci lañ nekk pour mën a ut solution génneen ndox mi fexe ubbi yoon pour ndox mi mën a dem. Mais malheureusement eux ils étaient là pour faire une folklore politique monsieur le maire wan leen ne donc lii du mbirum politique. dañuy jéem a xool nan la ñuy utalee askan bi solution mu dem indi benn pacolin ubbi yoon bi jusqu'à 2h du matin on est là-bas jusqu'à 1h 2h donc si vous regardez les réseaux sociaux vous allez retrouver que donc il était là-bas on était là-bas jusqu'à 2h pour trouver une solution aux problématiques de l'eau qui stagnait loolu noonu pour vous dire que ça c'était pas un problème dégg naa si ñenn ñi sax di ci rax loo xam ne bokk ci parce qu'ils ont coupé juste une séquence boo xamante ne ay boy yi nga xamante ne tekkiwuñu dara ci biir commune bi ah ils se croient importants alors qu'ils sont même pas ils sont insignifiants en réalité même ci seen donc parti bi ngeen buñ nekk amuñu fa njëriñ donc docteur Cheikh Dieng c'est un visionnaire en réalité ba mu ñëwee ut na solution
bi nga xamante ne tey askan bi ñoom ñi fa dëkk ñoom gis nañ ne bañ paree aussi eux tous ils ont acclamé ñoom ñëpp ko tàccu gërëm ko sant ko à ce moment nag y avait beaucoup de brouhaha et beaucoup de soubresauts. Bon c'est pas serré, bon eux tous ils étaient là en 2014. mais après xam nga ne xaalis te askan bi xaalis dañuy demee. mais tamit askan bi xam nañ ku gën si ñoom. c'est ça le problématique mun nañoo yor seen xaalis te gënuñu si ñun am na ci yoo xam l'achat de conscience tey dépassé nañ stade boobu noonu. Là aujourd'hui la population de Djiddah Thiaroye Kao docteur Cheikh Dieng la ñu wax. Il ne parle pas des autres ku ñëw nag indi sa xaalis ñu téye ko lekkal la ko c'est ça aujourd'hui la politique nga yor nga sa xaalis di ko def si askan dañuy jël lekk ba suur naan ba geex ñu dem ci au soir des élections ils vont voter pour leur candidat au soir et la soir de Djiddah Thiaroye Kao c'est docteur Cheikh Dieng. Bon l'inscription des cartes d'identité donc suñuy comment dire encore suñuy responsables ils se sont mobilisés ils ont sensibilisé donc presque ces 66 quartiers yi nga xam ne ñoo wër Djiddah Thiaroye Kao dugg nañ fu ne waxtaan ak askan bi xamal leen quels sont les enjeux yi nga xamante ne tey moom moo am donc dans ce pays surtout les enjeux locaux. Comme nous ma koy waxee saa su ne élection municipale élection locale mbirum gox la doomu gox bi moo ko moom te aussi eux ils sont conscients de cela. Bon ñun pratiquement on n'a pas ce problème là les certificats de résidence comme je le dis donc dañ ko yombal askan wi am na si ñoo xam ne waa APR yoo xam ne ils faisaient la fraude def nañ fraude bañ jàpp leen flagrant ci commission ba mu ubbee ñooñu donc c'est-à-dire am na ci yoo xam dañ leen di suturaal nee naa ñii jaruñoo suturaal parce que buñ ñu jekkoo dañuy wili pande parce que am na si ñoom seen biir am na si ñoo xam ne ils ont fraudé bañ jàpp leen loxo ci poste ñu dem ci sàcc jël ay résidence di ko scanner donc comment dire encore signature officier d'état civil bi jël ko di ko utiliser à d'autres fins jël dem indi seen i yenn militants yoo xamante ne dañ leen di jox kii bi alors que ça c'est de la fraude mais sous ça donc on a su gérer ça au niveau de la mairie si vous allez facilement bu dee dem nga yow en personne comme nu ñu utee résidence donc boo demee tu auras ça facilement on n'avait pas ce problème en réalité à Djiddah Thiaroye Kao peut-être donc pare nañ machallah. Bon en Guinée il fallait s'attendre à ça donc boo xoolee Alpha Condé lui il savait pertinemment que ni lépp lu mu fi def même sa premier mandat am sax dafa amoon njuuj njaaj deuxième mandat am njuuj njaaj son opposant en face kooku yàlla xam na ne donc il a toujours gagné les élections mais bu ñu demee ba ci bii nag dafa c'est-à-dire que bii dafa jéggi dayo bii ce sont les Guinéens même qui ne voulaient plus de lui en réalité bëgguñu woon donc Alpha Condé nekk fa mais malheureusement il a forcé et il s'est déclaré vainqueur alors qu'en réalité donc il a été battu dès le premier tour par son opposant Cellou Dalein Diallo en réalité donc il fallait s'attendre à ça bon en faisant l'analyse positive donc da ngay xam ne kii donc il ne va pas donc durer au pouvoir. Mais dina démissionner bon jàngat boobu noonu moom mooy xam rek mooy njiitu Afrique yi li muy wax rek c'est-à-dire que nguur moo sax seen bakkan dañoo bëgg nguuru ñoom jàpp nañ ne bu nguur mooy lépp ku ci xas a toog rek donc il y a un problème de laisser le pouvoir donc pour que ñeneen ñi ñëw continuer liggéey bi nga xam ne moom la dëkk bi soxla en réalité Guinée il a beaucoup de richesses en réalité mais lan moo ko manqué moo di un dirigeant fort boo xamante mun na utiliser cette capacité donc bi nga xam ne am nañ ko dans leur terre en réalité. Bon sama président normalement il doit avoir le président de la République monsieur Macky Sall moom dafa war a def benn analyse transversale par rapport ak loolu noonu moom mu jàngat si xam que ne carrément moom lui il doit pas faire l'erreur de se présenter pour le troisième mandat et de régler la situation donc alimentaire bi nga xamante ne moo fi nekk. Bon war na wax ci wàllum location yi wax ci denrées alimentaires parce que yu ci bëri yoo xamante ne tey le président Macky Sall doit chercher une solution quand même donc à ces problématiques des Sénégalais ça c'est la priorité te mu bàyyi aussi donc jéem a teg xel bu mu nekkee teg damier lay def mu toll nii quoi pousse pion donc yooyu da ko war a bàyyi franchement dit donc c'est ça que j'avais à partager avec donc di nuyu tout le département de Pikine ak ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy suivre à partir sur Oxy 7 TV di nuyu donc waa commune de Djiddah Thiaroye Kao yëpp donc tous les responsables du Parti démocratique sénégalais di nuyu donc aussi tous ceux qui me reconnaîtront donc à partir de cette émission di leen ziar bu baax di am contenté bu baax a baax
donc di jàkkaarloo ak yéen di nuyu sama famille ñoom ñëpp ku ci nekk et tous mes amis et l'organisation Eden bi nga xam ne ci laa bokk maa ngi leen di ziar bu baax a baax éducation pour le développement de l'enfant looloo ñu ñor mbirum gone et le développement vive DTK vive le maire docteur Cheikh Dieng jërëjëf